ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy jàppaate bi Sénégal jàppaate bi fi nekk dafa ëpp damay doore ci jàppaate bi nga xam ne moom lañ def Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne nga xam ne defuñu dara ñu jaay leen doole tëj ci kaso bi Cheikh Omar Diagne def rek une déclaration pour wane ni moom ak ñun ñi nga xam ñoo àndoon ci déclaration bi man ak Clédor Sène ak moom ni dañoo bëgg dajale sénégalais yi pour ñu fippu parce que liy xew ci réew mi dafa ëpp résister loolu la Cheikh Omar Diagne woote man mi moom laa woote moom la Clédor Sène woote moom la Abdou Karim Gueye woote moom la ñëpp woote ñi nga xam ne ay nit dëgg lañ ñu bëgg leen a jaay doole tëj leen ci kaso bi kooku Sénégal bu ñu ko nangoo ñun ñàkk fayda dañoo war a taxaw pour demander ñu libérer ñëpp parce que leen jàppee jaaduwul mais démb ku ne gis na ni li ci gën a metti mooy encore une fois ni lay jàppee sax dañ lay jaay doole démb bi ñuy dem di jàpp Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi ñu instrumentaliser seen i médias am ay médias yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye dafa daw alors que ñëpp xam nañ ñu bëri Dakar dañuy toog seen bureau ndogoo fa ba circulation bi dal ñuy doog a ñibbi ñu dem toog këram góolu ko fa lu yàgg ñëwul ñu wax loo seen i médias tappalekat ni leen nee leen Bassirou Diomaye Faye daa daw alors que du dëgg booba mu nga bureau am toog ñu dem après 22h lañ fa nekk di ko jàpp di ko jaay doole ñëpp di ko gis ñu jaay ko doole di ko forcer mun leen man damay dem même su fekkente ni ngeen may jàppe nii jàpp bi jaarul yoon parce que amu leen droit ñëw 22h bu passé kenn amatul droit jàpp kenn kooku loi bi moo ko wax mais Macky Sall yoonam nekkul ci loi moom day jaay doole ci dictature bu metti la nekk dictature waaw dictature bu méttee métti la Macky Sall nekk ku wax mu tëj tëjaate bi dafa ëpp di tëj nit ñi ñoo xam defuñu ko dara te ñëpp single benn camp moo tax ku naan ma yow camp boobu rek ngay défendre mais camp boobu rek lañ fi single est-ce que single nañ fa ñeneen am na ku fi taxaw ni Mansour Faye sàcc na 98 milliards kenn woowu ko kon kay kooku bu ko kenn waxoon ci ku bokk ci pastef ñu dem jëli ko waaw kon kay wax dëgg yàlla man bu may wax ci ñenn single laay wax nan laay wax ci ñoo xam ne kenn waxul seen i wax ñoom nguur gi faale wuñu leen luñ mën a wax ci ñoom it duñ leen faale ñooñu kay man mënumaa wax ci ñoom man ñi may wax mooy ñu ni jàpp actuellement ñu nekk ci kaso bi ëpp nañ 500 personnes ñu ne lu mu gàtt-gàtt ci 500 personnes yi ci jàppu manifestation yi ak coowal politique u Sénégal actuellement 400 yi lu mu dee Pastef lañ bokk te ay kàngamu Pastef ñoo nekk ci biir prison bi mais nga ne yow non loolu boo ko waxee dañ naan non ñoom nga féeteel mais wax dëgg ak féeteeg ñoom bokkul man damay wax dëgg rek sama yoon nekkul ci Pastef man lijjantiwuma Pastef parce que man sax candidat la mais ku nekk candidat kay yow àndoo kenn man may candidat ñu may wax waxi Pastef man may candidat comme ñëpp man instant bi su ma amee 25 millions may nekk candidat parce que candidat yi bu baree baaxul ci nguur gi ñoom xam nañ ko moo tax ñuy jéem a instrumentaliser yenn journaux tappalekat yi di leen titreloo Yewwi Askan Wi bu amee ay candidats yu bari rek dee na c'est pas vrai Yewwi Askan Wi su bari lee ay candidats la ciy génn su Yewwi Askan Wi amee benn candidat wala ñaari candidat baaxul ci Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi nag candidats yi bari au premier tour man mii dañ maa war a jàppale ma nekk candidat ñu cotiser ma am nekk candidat waxuma ko nag pour tappalekat yi yaakaar ne man wutuma lenn man li ma bëgg a wax rek mooy créer les conditions d'une alternance crédible au Sénégal que candidat yi bari man loolu moo ma ci intéressé parce que lii fi nekk Sénégal képp kuy nitu dëgg waru laa neex réew mi nin koy yàqe dafa jot pour ñu wut ci ay saafara te wut ci ay saafara mooy jële leen fi li leen fii jële nag mooy nag candidat yi bari ku mën a nekk candidat nekkal candidat lu candidat yi di gën a bari premier tour muy gën a baax ci opposition bi loolu bu leen kenn nelawal lu candidat yi di gën a bari muy gën a baax ci opposition bi kon nag nen jàppee démb Bassirou Diomaye Faye rafetul fekk ko bureau un cadre de l'administration sénégalaise muy liggéeyam ñu ni daa def ab post Facebook mais léegi day dem di jàpp nit ñi ay post Facebook Sénégal fii liberté d'expression moo fi am nguuru président Macky Sall yéen si seen biir am na ñu fi taxaw ne nañ rey nit am na ñu fi taxaw ne nañ fetal nit am nañ ku fi taxaw ci assemblée nationale ne nañ jël suñuy jaasi ñu rey nit ñi képp ku d'accordul ci Macky Sall nekk candidat nañ ko rey ñoo ñëpp ko wax kenn woowule yéen ngeen taxaw nit ku bind ngeen taxaw naan da ngeen koy jàpp comme ni ngeen jàpp yenn jàngalekat yi parce que jàpp ngeen suñu mbokk jàngalekat bu tudd Abdoulaye Thomas Faye boo xam ne bind dong la def bind benn post Facebook ngeen jàpp ko noonu ngeen def également à Touba jàpp fa benn enseignant boo xam si moom ci benn groupe WhatsApp la doon jàppanteeg ku bokk APR rek ñu mu dem dénoncer ko ñu dem jàpp ko loolu ngeen def démb ci Bassirou Diomaye Faye rafetul
Bassirou Diomaye Faye convoqué leen ko su fekkee dafa am lu mu def lu tax ngeen war koo convoqué leen ko ko xam wax dëgg yàlla Bassirou Diomaye Faye xam ne du nit koo xam ne si day daw fu muy daw jëm yow yaa ngi nekk cadre ci sa réew nekk numéro 2 wala numéro 3 wu parti bi ëpp doole ci réew mi fooy daw jëm bu dee et puis booy daw sax da ngay def dara kuy daw mooy ko def dara yow defoo dara nooy dawee du ngeen ko yónnee convocation bu dee da ngeen am lu ngeen koy laaj bëgg ko déglu ci dara lu mu mën a doon mais dem di ko jàpp mel ni ku jàpp ab criminel mel ni ku jàpp ab bandi nekk ci mbedd mi mu ñaaw képp koo gis war nga koo ñaawlu taxaw ci mbeddu DGID yi taxaw di ko teg seen oto di ko fitnaal pour yóbbu ko naan da ngeen koy dem enquête alors que bu ngeen ko convoqué woon mu ñëw donc il faut ñu arrêter nguuru président Macky Sall ni muy jaayee doole dafa ëpp. leneen li nga xam nag bëgg naa ci dugg mooy li nga xam ni moom dama ciy ñaax d'abord jeunes yi dama leen di féliciter mooy ni ma leen gisee ñu mobiliser wu dem di inscrire ci liste électorale yi loolu lu baax la maa ngi leen di gën a ñaax ci loolu nag tiital na nguur gi bu ngeen gisee temps yi seen rëpp ji nekkee ñoom nguur gi yëpp mooy li xale yi dajaloo dem di inscrire man xale yi dañ maa jaaxal sax mais xale yi ñoo féroce xale yi amul benn département boo xam ne xale yi dajaloo wuñ fa di inscrire diaspora bi xale yaa ngi dajaloo di inscrire région yi département yi village yi fépp fu am commission xale yi bu ñu xëddee rek dañuy dem et puis lañ ciy toftal moo ne xale yi dañ naan ci ku ñibbi rek Macky Sall faluwaat donc xale yi xam nañ enjeu bi xale yi dañoo bëgg a voter massivement en 2024 may leeral nag ñu Macky Sall bu bëggee jàmm xale yi mu bàyyi leen ñu voter moo gën jour vote yi jot d'abord ñu gis ni tëj nañ parce que révision liste électorale yi opposition bi dafa sàkk woon pour ñu yokk délai yi ñu dem neenal ko ñoom conseil constitutionnel te neenal ko boobu teguwul ci dëgg parce que amuñu droit organiser élection tant que dafa am sénégalais yu bëgg a bindu mais oui mais ku nekk sénégalais da nga am droit de vote normalement sax képp ku am 18 ans dañ laa waroon a andil sa kër sa carte électeur loolu mooy yoon réew yu développé yi loolu moo fa am soo amee 18 ans dañ lay yónnee sa courrier nga jot sa carte électeur parce que da ngaa am droit voter vote bi constitution moo la ko may moo ne boo majeuree da ngaa war a voter kon amuñu droit ab sénégalais bëgg a voter bu dëkk fii Sénégal wala bu dëkk bitim réew ñu koy teree voter kon maa ngi félicité xale yi ci taxawaay bi ñu am dem song commission révision liste électorale yi pour ñoom ñëpp ñu dem bindu ji pour mën a voter 2024 yéen ñëpp kon xam ngeen ni réew mi la koy soppi mooy jël seen carte électeur dem dugal ko ci urne bi votel ki ngeen yaakaar ni mën na andi ay coppite ci réew mi kon nag loolu ngeen def mu gëj a am mooy ay xale yu ndaw parce que bu ñu daan ubbi commission yi ñëpp dañ daan wax ni dafa yaraax presse bi tamit dama leen di wax dem leen ci terrain bi ngeen def ay reportage pour que bu amee ay jaay doole yu fa am ngeen fésal ko yéen presse bi bu dee du ngeen presse u Macky Sall dem leen ci commission yi ngeen wane la fa am parce que ay njombe moo fa am nit ñi dañ ñëw di inscrire ñu bloqué inscription yi du dem bu ñu xëyee di inscrire ay 40 personnes ak ay 50 personnes alors que lu mat 1000 personnes ñu ngi ci biti damay joxe l'exemple de Milan ay commission itinérante ñoo fa am comme ni mu amee ci diaspora bi ay commission itinérante dañuy ñëw wax nombre de jours yi ñuy def mais boo ñëwee ni ñett fan ngay def wala ñeenti fan ngay def nga am fa lu ëpp junniy électeur ñu taxaw ñoom ñëpp ñu dañuy inscrire ngay inscrire lu mat juróom fukki nit par jour mais boo fa defee ñetti fan mais doo inscrire sax lu mat ñeent fukki nit waa léegi ña des nag ñoom duñu inscrire léegi nga tëj say commission dem sa loolu du jaay doole loolu du empêcher ay sénégalais ñu voter mais loolu kenn war ko fi nangoo li xew à Milan moo xew ci dëkk yu bëri mun ngeen ko gis mi ngi nii ñoom ñëpp ñu taxaw bëgg a voter ñun leen du ngeen voter parce que du ngeen inscrire loolu jaaduwul c'est pas normal sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna bi muy Sénégal comme bitim réew dafa am droit participer ci élection bu mu mën a doon kon nañu bàyyi ñëpp ñu inscrire bu fekkente ni ñëpp inscrire wuñ à Milan wala en France wala fu mu mën a doon bu fekkente ni inscrire nañ leen bàyyi ñu inscrire parce que commission yi dafa war a bari ci fi sénégalais yi nekk loolu xew Milan moom moo xew ci yeneen dëkk yi nekk en Italie yépp ñu bëri dañoo am jafe-jafe pour inscrire loolu moo xew Portugal loolu moo xew Espagne loolu moom moo xew en France donc kon li ñuy demander état Sénégal mooy nag commission yi dolli ay fan yu bari muy commission itinérante yeeg yépp nañ dolli ay bis yu bari
pour que ñi mënul a inscrire ñu inscrire parce que c'est pas normal benn sénégalais rek ñu koy tere inscrire képp ku bëgg a voter da nga am droit voter amuñu droit di tëj liste bindu yi tant que am na ay sénégalais mi ngi mel ni comme bu ñuy voter tant que am na ñu taxaw ci biti di voter dañuy yokk waxtu voter bi parce que amoo droit bàyyi ab sénégalais bu bëgg a voter du voter inscrire bi tamit noonu la mel kon loolu jaaduwul fii Sénégal également ay zones yu bari ñu ngi gis ay sabotage ci liste inscription yi ko ñëw war a am certificat de résidence mairie ba ña fa nekk comme mairie pouvoir bi lañ ñu koy teree jox ñu koy bañ a jox pour mu bañ a voter kooku yooyu yëpp ay xeeti tappale la kon nag nan yokk délai inscription bi parce que guléet ñu koy def benn weer juróom benn weer la daan doon te dañ ci daan def publicité bu mag état Sénégal kenn gisul benn publicité bu mu ci def buggul kenn yëg ni ñu ngi inscrire publicité yi ci am yëpp opposition bi ñoo koy def donc kon loolu man jàpp naa ne wane na ni Macky Sall buggul élection yi ñu bëri inscrire ñu bëri participer te li may tiit aussi mooy ñii nekk di inscrire nii bu seeni carte génnee ñu saboté yóbbu seeni carte ci yeneen région pour saboter wala ñu bañ a génne seeni carte loolu tamit képp ku bëgg jàmm neel Macky Sall bu mu ko def xale yi nga bàyyi leen ñu voté moo gën nga naan leen seeni carte génn parce que xale yii ni ma leen gisee ñu dem songu commission yi di inscrire en masse bu ñu leen teree ñu voté maanaam seeni carte bañ a génn wala ñu tëj commission yi ba inscrire musiba mën na cee am xale yi ni ma leen gisee nii caaxaanuñ de xale yi caaxaanuñ kon na leen bàyyi ñu inscrire ba noppi suñu inscrire ba pare bu mu am benn tappale bu ñu waree génne seeni carte électeur nañ ko génne encore une fois nañ génne carte électeur u xale yi bii yoon danoo farlu ci li ñuy def xale yi bii yoon xam nañ li ñu bëgg kon nag démocratie amoo droit di tere kenn muy voté munoo def benn njuuj njaaj wala benn tappale ba benn sénégalais di bañ a voté kooku kenn ko fi nangoo kon képp kuy wut jàmm na ne nguur gi na yombalal xale yi ñu bindu comme ni ñu koy yombalale mag ñi ñëpp bu ñu paree ci bindu bi nan fexe ba ñëpp jot seen i carte électeur buñ ca paree buñ demee ca élection 2024 ba ginnaaw comme ni ma ko waxee sànq kii jiite réew mi moom yoonam nekku ci ndax du candidat moom nekkul candidat constitution bi moo ko wax bu boobaa nag mu organiser élection yu leer nañ du andi benn parparloo bu ko defee sénégalais yi tànn njiit leen bëgg a tànn kon lii daal laa bëggoon dolli ci jàpp bi ni jàpp nga xam ne Sénégal ku jóg ñu jàpp la kon nañ arrêté jàpp nit ñi bàyyi nit ñëpp ñu dellu ci seen i kër parce que mbaalaale nañ ñu bari ñoo xam ne ci jàpp bi seen yoon nekku ci ñii dañoo nekkoon Ndakaaru di am lu ñuy lijjanti policiers yi ak gendarme yi dem jàpp leen dugalaale leen ci mbir mi seen i mbokk yëpp ñi ngi am naqar ndax dañ leen a jàpp te bokkuñ sax ca ña doon manifester kon nag Macky Sall bàyyil doomu jàmbur yi ñu dellu seen kër parce que ñi ñu fi jàpp yëpp yow yaa wax ñu jàpp leen kon lii laa bëggoon a wax ci loolu di wax ne loolu mooy jur jàmm